sañu yara nga ndole waaw par bañ na di apaw da bañ na du ko ci wérlu ci waj ay apaw pa fa na palank na wéru dila bëggon ko ci way da melni appare mo far genay tank bukki señu yar wa nga neul bu wona xawa ki tuta yi ay atam day wacc yaa appare da bañ na du ko ci wer bi ci waji le wer wa nga neul tele fuk fana ben ci weru koori dem bu def ko ñaar tele 20 avril fuk fana ben ci weru koori di sal di gaaw ñu dem gudd fu ko ñaar ci wër wi al ahdab al mutasaid mo ko bëggon xëj bu ñëgé waye da melni apay da far palank da bañ wala yalla dogal masini mom ginaaw ke ne wër wa nga neul wër wi nak tay du xaj gudd fu ko ñent gudd fu ko juroom lay xaj lool nak moy confirmation bi gëna gaaw ci na wër yi du doon lañ neuf 30 jours lay doon 30 jours la wér wi doon wér koré wi tay du xacc guddu fuk ak ñent guddu fuk ak juroom lay xacc ca bo di wén 3 heures lay xacc wër gi mu wër suus bu xacc ci guddu fuk ak juroom nak kenn mën ta fexé ba wér yi du mat fan wér kon alarba bi di ñew bu jant bi sawé ca 23 heures la wér yi di xacc mu yëm guddu fuk ak juroom dal xamess guddu fuk ak juroom gogé bu xasse rom nak wér yi day gëna jégé jant bi mi nga ne mu diko jégé diko gëna jégé su démé ba jégé ko 7 dégré nak kenn dootul gis wér wi bu né ba langoo mom nak jant bi da koy bayyi wat muy le 29 sour waye da koy yéxa bayyi ba fukk waxtu juroom moy tax kenn du mëna gis wér ci sentum jëk bi fukk waxtu juroom nak bu fekkante né mom la wér yu am ginaaw bi ko jant bi bayyi ba fiñ koy sentu fukk waxtu juroom kon do am léraay buñ ko mëna gisé manam léraayam day sey ci jant bi du am sax 1 virgule ay virgule 69 yoy lay am 0 virgule 69 lool nak motax sen dug jeuk bi di ñew kenn du mëna gis wël tax kenn du ko mëna gis fofu lay yele ci taxaw moy au lieu que wër wi xajal wër bi mu wër suuf ci nek badaru ci gudd fuk ak ñent dede gudd fuk ak juroom lay doon moy waye na gudd fuk ak juroom moy gudd fuk ak juroom mel ci wër wi ci lay xaj tay mu dis yeneen fuk ak juroom wër yi mat fan wër motax wër ko rew wi fan wër lay mat mu ko bo xej bam xawa jégué sa wayé appare bi mo ndey benk ñenki affaire ci lisene téléphone mom day waru non na kon alaro bi di ñew 23 c'est la wéru xajal wër gi bi wër suus kon wér wi fan wér fan lay doon bu né ba alaba dess juroom yoon ñu wara sentu wér wi wér fi ko waxtu juroom la yam ginaaw bi mu juddo limi taxaw jëna ba fi ngeesu fu ko waxtu juroom la yam limi am ci ay virgule la dul bari 0 virgule ay 60 nangam lool nak bëdd ko mëna gis fokk mu ajo jumtukaay te saxu wéru du sax te jumtukaay ci bëdd lay sax mota wéru ko rewé no sour lay do ala bi ñew lu ko wéssu nak wéru day gëna jégé jant bi diko jégé ba juroom ñaari dégré muy bisu ñaar ko juroom ñaar di xeytal wér bu ñu xey ñaar ko juroom ñet kenn mëna gis wér ndax day jégé jant bi torop ñu néba ñaar ko juroom ñenté nak jant bi da koy yéxa bayyi wér di takal ko jant bi ak fa jant bay sowé 15 heures de temps la ko waxta juro wér du am dara ci deug la dégré bi xam xam lu tax digënté mak sorway jant ak sorway ñoo ci dana mat mais problème fi nek moy léraay wér moy manki mo tax kenn ko ma gis ci sentu ñëk ma ngi jëgul baara ak appare mo ndey bénk ñëk ma ngi non